mayal doole seen bi ngir mu gën laa mën a jox ay histoire yu soxal suñuy magi réew. bësal fi ñu bind s'abonner bësal flash bi ba noppee notification nga def ko tout. jërëjëf. jawaabu soxna Penda Bouye Diop. lii ab bataaxal la boo xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim bind na ko daal di koy jëmee ci benn talibeem bu tudd soxna Penda Bouye Diop doon soxna baayam bu ndaw. bataaxal bi nag da koo jaarale ci soxna si waaye soxnay jullit yëpp ak soxnay murid yi yëpp la ci bëgg a laabiire. laataa ñu ñëw ci yaatal gi ñu di la ñaan nga abonné wu ci chaîne bi bu fekkee abonné goo activer notification bi ngir bu vidéo duggee nga mën koo teel a am boo ci boolee itam di aimer ak a partager mu gën a am solo. ñu ñëw ci yaatal gi. bataaxal ba la ca nekk mooy man Serigne Touba mi jaamu bi yàlla tey sàkkoo am ngërëmal yàlla akub yonanteem te di yaakaar ci ñoom ñu nangul ko ay jëfam maa ngi dénk lii soxna Penda Diop di sama taalibe tey soxna ci sama baay tëx yàlla nanu yàlla jéggal te jéggal ko te boole ñu faral bépp bàkkaar akuk matadi. ba ca njëkk moo di yow soxna si maa ngi lay digal nga góorgóorlu ci muñ ak ragal yàlla sa boroom ci lu nëbbu ak lu feeñ ne ko soo ko defee day yàlla dina la jéggal ëllëg. ñaareel ba mu ne ko na nga sax ci tuubal yàlla saa su nekk ak farlu ci def lu baax ne ko kon bul jéng mukk jëm ci leneen lu dul ak njub. ñetteel ba mu ne ko na nga sax ci nangoo wéet ngir jaamu sa boroom ne ko looy def dee ko def ci sutura te deel suufeel say kàddu saa yooy wax ne ko soo ko defee day yàlla dina la gërëm. ñeenteel ba mu ne ko yow soxna Penda li la dese sa ngiruk dund bul jugati mukk jëm ci loo xam ne leeru la ne dagan na ci lislaam. juróomeel ba mu ne ko del moytu bu baax a baax jëw ak rëy ne ko del saxoo noppi ak muñ. juróom benneel ba mu ne ko del moytu bu baax wax lu amul ak ngistal wala bëgg a siiw ne ko na nga moytu naw say jëf wala di waxanteeg sa moroom yi mbindeef yi. juróom ñaareel ba mu ne ko na ngay sax ci dëggu ak sellal ne ko del farlu ci laabiire ak dimbale jaam ñi ne ko soo ko defee day sunu boroom subhaanahu wa taala dina la defal ay may ak i jagle. juróom ñetteel ba mu ne ko bul xalaat mukk topp sa boroom ci lu ëndul ak topp sa ndigalul boroom kër bu ragal yàlla boobu. ñeenteel ba mu ne ko ndax xamal ne kat jihaadu soxna ci yoonu yàlla mooy mu farlu ci topp ndigalul borom këram. fukkeel ba mu ne ko looloo waral saa yu borom kër gërëmee soxnaam sunu borom subhaanahu wa taala dana gërëm soxna soosu te itam dina ko defal ay xéewal. fukkeel ba ak benn mu ne ko waaye nag su fekkee borom kër gërëmul soxnaam soxna soosu na xam ne sunu borom subhaanahu wa taala du ko mës a gërëm. fukkeel ba ak ñaar mu ne ko maa ngi lay xamal ne lépp lu nit mën a def te jëmm yàlla rekk taxul jëfam jooju sànk na ko te perte na ko. fukkeel ba ak ñett mu ne ko na la wóor ne kenn mënta mucc ëllëg ci mbugalum suñu borom fekk bàyyiwul ñeent yi te mooy wax lu dul dëgg rëy nay ci sa alal ak ñaaw njortu ci sa moroom ak ci sa boroom. ndeysaan bataaxal boobu la dénkoon soxna Penda Bouye Diop moom sëriñ bi bàyyiwul dara yàlla na ko yàlla doolee fayal. di sàkkuwaat ci yow bu fekkee abonné woo nga abonné loolu dana baax lool ci chaîne bi ngir mu gën a màgg.